yàq sa diine yàq sa diggante ak sa borom nga xam nga ni lii xërëm la bu nëbbu ci suñu biir boo xam ni daal lëmbe na Sénégal lëmbe na adduna bi ndax lii tey njëriñ bi ñu ko wutal anamu tey boo amee problème ex police dañ koy dindi fekkewul fooy trooxe boo feebaree dem hôpital ba sonn rek nga dégg ñuy tekkil gàllaaj yi kon fekkewul fooy feebare boo waroon dem Màkka tey bi doo ko yóbbu soo dee ñu tekki ko du ànd ak yow dee du ànd ak yow tukki du ànd ak yow feebar du ànd ak yow dem kaso mais ana njëriñ li ñàkk gi mu ñàkk njëriñ daal moo tax tey ñu bëgg leen a jàppale pour waxtaanal leen ci bagage bii nga xam ni boo ci yoree benn rek day mel ni lu rafet day mel ni lu baax waaye tey ku egsi fii ba gis bagage bii di nga xam ne tey li nga yor ak lii benn kese la amul benn njëriñ ñàkk gi mu ñàkk solo daal moo tax ndax xam nga fi mu nekk nii su ma yéexee wax rek doomu aadama ñëw waxaale ko su may yéexee ubbi rajo bi rek nga gis jàmm yàlla yi ñëw commencé di la laaj stage bii ñaata waaw ndax am nga garabu tul bu dee jigéen ñi ñu lay laaj garabu njarte ndax bàyyi nañu ne lépp lu ñuy jaay daal fi mu nekk nii il faut nga takk gàllaaj pour nga mën a jaay sa bagage gëmuñu ne seen wërsëg moo leen jiitu ci àdduna kenn ku ne sa xaru ngente moo la mag yàlla dogal na sa xar judd na ba mat xar te fekk yow juddoo ko yow waaye loolu fu mu nekk nii nit ñi comme ay jullikat lañu nekkuñu ay jullit moo tax mënuñoo xam loolu bagage bii xërëm la bu nëbbu ci ñun loolu moo tax tey jii daara Kennal Yàlla maanaam ñoo feeñu leen pour mën leen a présenter jafe-jafe yi nga xam ni ñu ngi leen ciy nax bu baax a baax nga xam ne doomu aadama yi daal torox na ci tumuranke nañ ci amul benn njëriñ nag loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk bagage a ngi nii boo xam ni ñàkk gi mu ñàkk solo nga xam ni baaxul tey baaxul guddi baaxul bëccëg tas sa yaakaar rek ñu ngi ci nax loolu moo tax tey jii ñëw présenté leen ko ana njëriñ li boo feebaree ñu dindi ko boo waree dem kaso dañu koy dindi boo waree dem màkk dañu koy dindi boo feebaree ñu tekki ko waaye naka lay régler problème loo xam ne du fekkee problème ñu muy régler problème nañ ci bàyyi xel bu baax maanaam àll yi nii boo xam ne doy na waar nit ñi sonn nañ ci lool doomu aadama yi tumuranke nañ ci lool loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk amul benn njëriñ nag nga gis ne bagage yi li ñuy bëri bëri nii maanaam tey jii loo ci gis mu lay nax rek loolu moom mooy jinne jinne daal fu mu nekk nii tey bu fekkee ne tey da ngaa yore galaaj boo xam ne da ngaa gis muy lay defar mbir na nga xam ne jinne mu ngi lay nax léegi nag bu fekkee ne tey jii bu day dem di la tàggu amul kenn koo xam ne galaajam day toj maanaam moom ci wàllu boppam mu daal di koy yëpp Malick dafa mel ni kii su taxawee woon yi est-ce que du gën waaw nii loolu ñuy mën a gis